salaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla war ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ko ñaanal li nga xam te ne moom muy université du Ramadan bi nga xam te ni entamé nañ ko ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di wax si Malick loo dund di yàgg di gën a wér ñuy gën a kontaan macha allah kon ni ma koy waxee rek tey nag ñu seet si ki nga xam te ne moom mooy sama copain Gouye Gui kon ni ma ko waxee sànq di ko baalu àq bu baax a baax di ko wax tamit mu baal ma après ñu continuer waat ndax sonal naa ko laqal naa ko sama frère la nag wax dëgg yàlla suma xarit la di ko jaajëfalaat bu baax a baax làmb ak actualité fan yi coow li bari na actualité yi bari na dañ ko bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre à travers Kewel Info muy nappe noonu di sa Fatma maa ngi lay fay di wax ni auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ban sant yàlla julli ci yoon bi gërëm suñu ñaari waajur di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax di ñaan xalifa général Thiénaba Baye Seck yàlla olfa yéen bi yàlla mën na ko yàlla def nuyu sama papa ak sama yaay sama grand frère Mourou sama soxna Béy Fasan di ko ñaanal yàlla defal ko jaamu société bi di ko nuyu di nuyu sama waa États-Unis ko ci mel ni Ndoye yàlla Matus sama frère Moussène Abdou Midina Yamou Ndiaye Mama Mati sama coach Bo maa ngi nuyu tamit Laye Ndiaye Mama Mati Dame Dabel di nuyu képp koo xam yaa ngi bëgg a Gouye Gui nekk États-Unis nuyu bu baax a baax di nuyu sama yaay Wala Sarr sama grand frère Nas di nuyu tamit sama benn grand sama benn boy sax laay wax DG box event sa xarit ah. waaw maa ngi koy nuyu bu baax. dafa ñëwagul. non yow jàlle la ko ne ko DG box ñëwal. box boo laa tag. jeex na di nga ko dégg bala ñoo buy ñëw ci kii yi xam nga moom ma laa parrainé sama dixième jour koor gi. waaye moom doo ñëw. daan waaw yii doo ñëw parce que boo ñëw di mu indil ay fii ngay ñëw di nit ñi commandé nii lekk nga ne ma demal jënd ma pizza wala yi kenn xamul waaw box mi ngi noonu 10e jour gi waaw di la ci woo bu baax di la jox lépp di nuyu sama frère Elton Ñaaf maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sama benn grand Jibi Si la tamit sa xarit depuis Paris waaw Jibi Si la ñu koy nuyu BF tamit voyage ñu ngi koy nuyu bu baax Bouset xaritam boobu ñu ngi koy nuyu di ñaanal yàlla def ci engin voyage bi jàmm waa Europe incha allah moom commencé nañ ci gis seen bopp day doog a tàmbali yéen ñaan yàlla mu commencé ko bismillahi rahmaani rahim mu jeex alhamdulilah bu set ñu ngi lay nuyu bu baax di la nuyu Fatma di nuyu sa DG Ndiaye démb maa la naan Ndiaye te ma ko dal ci kawam Ndiaye moom xam ma di ko tooñ gën naa koo dégg di ko nuyu bu baax di nuyu sa boy Khalil kii sa non tuddee ma ko Khalil la grand technicien non si boobu dañ ko dégg bu soobee maa la ko wax léegi waaw parce que moom lépp lu muy def am qualité quoi. waaw di la nuyu grand teg. famille waa Lonko dinañ fi jaxase ak yow quoi waa Lonko ñu ngi lay nuyu bu baax ku ñu mel Fatouza GP ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla xam bese bi jikko moom Vieux Lamine Mam Penda Maram Ndiaye Karfa Zéri Mam Féri Maram Ndiaye ñu koy nuyu Galas Xaadim Waré Séri Vieux Lamine Njéemé Mama Aram Yaro Fatma Dia moo leen nuyu yéen waa famille Lonko tey moo leen nuyu dégg nga Fatma bisimilah commencé la. macha allah am na solo li may wax ni moom suñu frère la ndax dem nañ ba ay nitam sax suñuy nit lañ wax dëgg yàlla di ko jaajëfalaat bu baax a baax mais fi ñu njëkkee ak yow actualité coow li bari na Eumeu Sène coow li bari na benn audio mais man kon li ma waxoon rek démb laay waxaat di wax rek Eumeu Sène nit ku baax la gars yi nañ def lu ñaaw baaxul. billaay wallaay nit ñoo xam ñu ñaaw nañ bàyyi lu ñaaw nañ bàyyi nit bi waxee ñu koy enregistré Eumeu Sène li wax si audio bi dara nekku si jëwul deful dara am na droit wax lu ko naqari moo ko xaritam mais ki enregistré audio bi moo baaxut adduna jaxase baaxul surtout ñu nekk ci weeru koor te Eumeu Sène nit ku baax la xam nga rek nañ ko bàyyi mu concentré wu ci làmbam mais yii ñuy def rafetul quoi parce que boo kenn jaxase waa Pikine champion la mbër la na gars yi ànd ak moom soutenir ko mu bëre ji def ko ak Boy Niang ñu bàyyi leen ñoom ñu bëre ki muy bëree xare la Franc dafa jugoon Pikine xam nga am lu mu fa def nañ leen bàyyi ñoom ñu bëre concentré wu ñu bàyyi détails yeeg coow li baaxul te dañoo nekk ci weerum koor xanaa kuy tënk seytaane ba weeru koor ñëw nga war koo mën a teg kii enregistré Eumeu Sène def na lu ma naqari sax. waaw ndax dafa am audio bu fii de. pour Eumeu. waaw dégg guma ko mais man li wax dëgg yàlla li may. waaw mais li ma xam noonu dégguma sax écho mais li ma xam ci mais yaa ma ko wax nii sax mais li ma xam ci Eumeu daal laay wax nit ku baax la nit ku ëmb la nit ku yaatu la nit ku yéene ay rakam lañ nit ku bëgg Pikine la champion la teraanga bu ne indil na ko Pikine ci victoire kon defe naa ni buñ jëlee démb te ko ci tey rek war nañoo mën a bàyyi bari mais ki la bañ démb seytaane du teg ngembam du ko yolomal te luñ ko pexeel nasal ko rumeur yi di daw ak yeneen
bis dina ñëw ñu ni lii faaw mu jàpp mais nag moom na def grandeur bu dee loolu am na mu def grandeur bu mu ci wax bu mu ci nekk di détail man de dégguma audio mais bu audio bi génnee du nekk audio bu méchant parce que man xawma ama seen ci kaw li ma gis lépp tout est bon doomu aadama moo la gën a xam boppam ñu joxaat benn audio mu yéene Ama defet wala muy wax ci moom lu bon xam naa buy wax ci moom yéene lay wax ci moom ak lu mu yéene woon man loolu moom leer na ma dégguma audio nag te nit ki nag mënu ma ko seedal loo xam lu nekkul ci moom. ki tax na defetam bi daf maa neex loolu kay du kii. ëmma barke Dembo Ndiaye biñ defee seen sortie boobu noonu ñoom ñetti toog ba ma génnee dama ne ñoo mettil kon combat jàmbur man noonu laa mel te boobu laa li ma a wax ci ëmma tey laa ko gën a mën a waxaat baaxam dëggoom man boo gisee ma wax ci ëmma yaatal ko dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci moom muy moom di lanjang daf ma bëggal boppam combat bi dañ moon boo daanee Ada Fass barke Cheikhou Tidiane dañuy bëre Aziz Ndiaye ma dem bureau au passage di ko nuyu moom tamit ma dem bureau ñu mbal xam Aziz moom farceur la ñu bëre jàppante mun ma barke Cheikhou Tidiane boo daanee boo xëyee suba teel noonu boo daanee ci guddi nga fanaan sa avance kon def nañ li leen war man maa deful woon li mu war te ndam tamit jotul woon kon ku mel noonu nga nekk ak moom tey xam ci moom yeneen yoo xam ay qualité day toog sax di wax ci guy gi yoo xam ne wax dëgg yàlla te yow nga ciy jot kon jàpp naa ni lii pexe yi noonu la pexe yi ñiy yàq làmb la gis nga Fatma non pas enregistré sax gis nga Fatma gis nga làmb billaahi feek borom téléphone yi jógewuñ ci làmb toog ta sa live wax lu la neex ngir sa poos bis buñ leen sippiwul ci làmb génne leen wallaahi làmb du avancé Fatma da ngay fekk koo xam ni benn guy gi yow miy taal sa live bu ñëwoon sa yaay ni jur xëy jur lu mel ni guy gi sa yaay du nelaw te leer ni guy yi njariñ bi mu amal su waajuram yow amuloo ko njariñ sa yaay yow njariñ bi nga amal mooy téléphone moo DG moo nee nangam kii naan moo DG toog sa live di ko tagg mun a wax ci moom lu bon ndax doo encaissé kooku bu la nee wax loolu mu wax loolu waxal ma nangam na nga koy wax yooyu dañuy bëri ci làmb ji mais yooyu foog ñu jug ci làmb ji fàmm wala buñ fi nekkeet man dafa am ñaar ñoo xam ni kenn ki moom man xaw ma ko yoruma numéro muy Cheikh Ahmad Cissé bi nekk États-Unis dama koy gis fan yi muy wax ci làmb mais billaahi su waxee ci làmb li mu la wax du dañ téere la te leer na ma ni mbër fayu ko ne ko waxal ma te du gaañbal du bele sa mbër mais lim lay wax boo tëddee bu guddi jàngetee ci te bu fekkee yow li mu lay wax sax bu dee am nga grandeur mun nga ko woo téléphone ne ko nangam wax am na capacité am na xam-xam boo xam ne bu la ci joxee boo ko joxee mun nga ci man dama ko yàgg a seetlu li muy wax ci Sénégal ba at ndes ñaari fan nit du ko dindi parce que amoo argument yi kon xam-xam lay waxee ma gis ko fan yi rek mu dugg ñu man dugg suñu làmb ji ma koy seetlu mais lim ci wax lu ne téere la combat Ama Baldé bi ak Franc bi nañ dem ci ginnaaw avant muy am li mu waxoon lépp dara dañu ci nga ñëwaat tey ku ñuy wax Coach Bakary maa ngi koy tooñ sax di ko tudd ndax mun na ma xëy léegi defal ma vidéo ndax maa moom jiwuñu déglu rek dama lay wax man genre yi nga xam ne war nañoo wax Coach Bakary boo waxee lenn rek lay xaw a blessé léeg-léeg mu xaw a dugg ci famille tuuti mais gis nga bu doon yem ci ni muy def nii ci làmb est-ce que gis nga Coach Bakary combat Ama avant muy commencé te moom dala ko naan Ama laa faral mais li ma wax ci Ama lépp dafa am mais gars yi nañuy jël si ñi nga xam ni bëgguñu seen poste ñi nga xam ni dañuy wax ngir làmb ñi nga xam ne taaluñu seen live tey ngir buñ coupé na Ama Baldé dégg nga li ma la waxal fiis na gaaw indi. est-ce que liveur yi tamit déglu rek dama lay wax ñi war a wax ku mel ni Coach Bakary tey loolu muy wax noonu man li tax ma gën koo suivraat nga xam ni kii dafa am lu nekk ci moom fan yee ci ginnaaw dafa def vidéo ci man billaahi lazi laa ilaaha illa li mu wax ci vidéo bi lépp moo nekk ci man barke alxuraanu karim te xool numéro am sax yoroon naa numéro am mais biñ jàppante laa ko boleke man dafa mel daf ma topp mais dama ko déglu attentivement nga xam ni kii xam-xam lay waxee mais genre yu mel noonu dañ leen a war a yaatal ci làmb jox la liñ moom ak ku ci mel ni def live non déglu non mën naa ci lim mais maanaam bu xam nga su ma nee téléphone ci poste wala live kenn ku ne mën nga jàpp ni guy gi mën lay waxal te ay benn lañ ci nañ leen sippi même bu ñu leen sippiwul ñu xoolal seen toogaay yi defar làmb mën a ñëwaat parce que comme que boo waxee nit ñi déglu la waxal lu jëriñ làmb. mais est-ce que ñoom am na ñoom nag defuñu dara parce que mbëri yi dugg seen live tamit. yow xamoo kan laay waxal ba tey de. non déedéet dama ne liveur yi. yow di ko xamoo kan laay waxal ba tey de benn booy ndeysaan dama ko estimé benn bis fan yee rek gis naa xam naa dafa juum nag booy bi defoon vidéo naan Xaadim Njaay di wax ci moom dafa juum. MK yooyu benn la ci ak yeneen mais booy boobu dama koy suivre musuma gis mu wax lu ñaaw. musuma gis tamit mu taf kenn di wax ci moom lu ñaaw wax dëgg yàlla suy def vidéo sax non xam nga li ma lay wax kon mi ngi ñëw. léegi nag benn yi bu la recadré leen parce que ñoom bu ñu waxee dañ leen di déglu parce que vidéo bu xasee dem na
mais loolu bu ñu ko defaree ba pare nag ñu ànd suñu biir ñun juboo promoteurs yi juboo mbër yi juboo promoteurs yi moom macha allah léegi noonu léegi kay loolu saa yi. def na benn acte grandeur bu rafet macha allah. waaw la ci wax tuuti. Aziz dafa yor jikko boo xam ne gars yi comprendre nañu ko Aziz bu bëggee làmb ji yëngu day yëngu toog fi mu toog Aziz moo bëgg ay coow moom Aziz moo bëgg ay coow au passage di ko nuyu suma frère la bëri na sama combat bi fréquenté naa ko 4 fois xam naa ci moom lu bëri loo xam ni li muy wax ci kaw xëddër beeg yooyu noonu billaay nekkul ci moom kon lii mu def nii dem ma déglu vidéo bi mu ni lu ma gëm la nag wax boobu dafa yaatu xam nga tey boo xool nii mun a Aziz dafa ñëw nii rek pour benn kii mais bu génnaatee mais dal leen lu ma gëm la kon xam na ne am na lu fi amoon kon lu ma gëm la du fi amaat te incha allah làmb ji maa la ko wax de promoteur ni àndaat man maay wax ak yow di Aziz bu bëggee ñoom ñu ànd billaay di leen téye nee na nii la ñuy def pour ànd su bëggul ñu ànd saa boo gisee dégg ay bal Fallou Ndiaye fii dóor Malal dóor Laat dóor Aziz dóor mais ci Aziz lay jógee Aziz moo yëngal moo cuq mais comme que yàlla dimbali ni moom ba ñëpp dégg nañ ko seen bopp mu ànd ak kilifaam te li tax ma gën a gëm affaire bi ki mu àndal muy Masata du waxantu bu doon loo xam ne Aziz nar na ko ci promoteur ñu ànd làmb tamit amaat beneen yoon bu làmb ji bu ñu waree di nga gis leneen loo xam ni ay surprise Aziz def na ko parce que moom dafa bëgg gagneur Aziz dafa bëgg ay gagneur quoi gagneur kon nag am naa ci yaakaar ne incha allah promoteur ni ñu doon def bu kenn dee tëgg ñoom ñëpp ñu fanaan ci stade bi àndandoo ñëw incha allah nañ ko gisaat ci làmb ji ñëw xam ban la ci nag parce que tey am na loo xam ne boo ko xasee wax ak ni mu ko waxee rek man xam naa Aziz wallaahi xam naa ko bu baax na leer nag musuma defal dara mais nit la koo xam ni mi ngi defal man ñu ma xam mi ngi def social bu baax mi ngi dox loo xam ni tamit wax dëgg yàlla ci wàllu tarixa bi mu nekk ak ku dul foofu sax mi ngi koy dox di def ay social kon ku mel noonu booy wax ci moom day wax ci moom li nga xam wax ci moom ci li nga xam mooy tey am na lu amoon ñëpp def nañu promoteur tas nañ mais gëm naa ne àndaat nañ xam nga dama daan toog naan la promoteur sax dañuy dëmmante ànduñu mais man gëm naa ne àndaat nañ te sama kàddu gi incha allah naa ci am résultat di nga gis ñu Aziz moo Aziz bett na nit ñi wala Aziz li promoteur bu làmb amatee dinañ bokk ñooy bokk defandoo lépp ci moom la rek non dégg bien sûr parce que les fois ma génn bëgg a dal ci kaw parce que man xam naa ne bu bëggee mu nekk Aziz bu bëggee mu Aziz sama combat bi dama doon dem bureau bu ñu toogee maanaam ak moom su ñëwee su bëreeg man ba dafa mën a bëri nag bëreeg man ba pare mais au lieu ñu wax ci combat bi mais leneen la ñuy wax man mosuma xam ne Aziz loolu lay liggéey ci réew mi société camion yi téléphone du fay ñu waxtaan lu bëri wala boo toogee nit ki di nga am loo jàng ci moom ci vie am ci liggéeyam ci leneen làmb lu tuuti la ci wax bureau lu tuuti kon nag defe naa comme noonu boo toogee moom tey bu la ci laajee lii am war nga wax ni nit ku baax la war ngaa wax ni tey wax dëgg yàlla am na loo xam ne moom moo ko créé woon muy coow loo ak yooyu yëpp moom la kon léegi moom Aziz comme que ñëw na léegi moom mun naa jox quoi mais fan yii moom dama ko doon mere parce que xam naa ne bu bëggee promoteur ànd ñu ànd quoi voilà. Thiès Sa Thiès macha allah moom ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko sa doom nday waaw Sa Thiès ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam ci àjjuma jàllu àjji moom xam naa li ma yeggee di nga ñëw ay baax na ba lu Sa Thiès koo faral nga. waaw bu dee sama nag xarit waaw Zarko démb la day wax ak yow léegi ñu jox ko micro bi léegi mu wax lu neex waaw wax dëgg yàlla nit ku baax la bañ bëree ba tey wax dëgg yàlla amuñu contact relation mais gis nga ko saa bu ñu waxee maa ngi moom rek wala ñu jàkkaarloo wax dëgg yàlla day fàttaliku démb man Zarko du jaar sama tur Massaer rek la may wax man ko ajuma muy nit ku baax ni mel télé bi di wax day fen rek melul noonu non day wax rek melul noonu Sa Thiès tamit wax dëgg yàlla muy koo xam ne ko rek moo jox cër la di ko ñaane yàlla may ko ndam bu gaaw ci kaw Zarko yaa may coroxaan loolu sax mais combat boobu bari na coow Sa Thiès combat bi la war a def exploit combat bi mooy dernier chance am loolu noonu dernier chance am Sa Thiès di xale mais est-ce que wóor nga waaw yaa ma jox ko coroxaan loolu léegi dafa soob man war naa mais fu mu waroon damay naan ndox mu baax mais garaawul Sa Thiès xale la wax dëgg yàlla te mi ngi ci révélation yi def na li mu war a def ba ñëw na ko gars yi jàppale rek moo des waaw na ko gars yi jàppale. kon jàpp nga ne combat yi war naa mën a def exploit. du yàgg man maa ngi wax combat maa ngi bëre. nga ni maa ngi bëre. sa combat. Zarko dama xaw saraxam moo tax mu xaajoon ba tey saa bëgg a bëreeg man bëgg a bëreeg Sa Thiès am na kenn ki nag baax na. mais combat bu neex la de. baax na. saw mbaam bi mën ngeen ko
non non Sa Thiès day ñëw pour pare pour xëppoo ko jàpp ko daan ko comme ni ma ko defoon rek biteel ba mu yoroon. xëppoo ko arbitre ma jàpp ko daan. yow da nga jëloon biteel Zarko. waaw bu ma doon jéem a wis noonu ma jël ko xëppoo ko ba ma ne ko xëpp ma ko ba mu tooy xepp. Fatma sa copain dafa am jaar-jaar de. mais man li ma jaaxal fan yii dama gis ay rétro guy gi man may seetaan guy gi. man après man dama ñëw daa am liy senn moo tax. guy gi nii la ngay ñëw de. est-ce que guy gi boobu war naa moom mënul ñëw. ndax ku la ko wax guy gi boo toog 15 ans ñu indi rétro yi nga ni dinaa ñëwaat mais 15 ans da ngay fen loolu moom mënul nekk waaye di nga ñëw sax 80% quoi. d'accord est-ce que tey boo toogee di xoolaat sa bopp sa rétro lan lay def yow. sant yàlla di toog di xoolaat sa bopp di gis sa bopp. sant yàlla moo gën ñu góor nit ñi di la xool fekk yaa ngi yomal xiyam di ah yàlla mooy borom vent maa yurid yàlla ko neex def de am na ñoo xam ni man li ma am ca làmb nii boo leen yeewoon ñu ànd ak seen santé wala yeewee leen ñu ànd seen bakkan ñu jël te di defar rek laa tegale tey sama frère yi gaañu te gënuma leen ndeysaan def ci lëmb lu ne ku ci mel ne Papa Yade ku ci mel ne Zilbal Junior Fourière Sangu Ndiane Ramdan booy yoo xam ne ay booy bi nekkoon booy rakk Fallou Ndiaye bi Moussa Balla Gaye boo gi lim du jeex ay xale yu ndaw kooku boole noonu tey ñaari defe yi guy gi teg la tey wax dëgg yàlla ak bes de forme ñun la alhamdulilahi rabbil alamin moom moo gën ñu dem. mais yow deux défaites nga tegle mais dafa mel ni comme si c'était que ay. moom laa dégg li ma la wax am na ñu fi tegle 15 défaites ñu naan yaay champion bi yaay titre bi rek yaay nangam ñu lay romb di xooxaliku te suba nga gën a mën a bëre waaw ñooñu am nañ nag kumba am day kumba ak beneen loxo tey gars yi miin nañ seen défaite dañuy dem ba naan bii mooy sa dernier chance ak duñ ba ànd te yow rek di la wayal ak wala ñu la wax yoo xam ni mën ngaa décraser wu mais yow da ngaa miin défaite mais man miinu ma ko xaw ma ko léegi nag loolu day indi lu bari quoi voilà. mais mën nañu xaraat guy boo xam te ni repas mel ni mu meloon waxuma ni mu meloon kon li nga wax sànq rek. waaw non maa ngi ci. état physique bi. yow lan ngay gis. lan ngay gis. waaw sant yàlla fan ma loolu rek la àdduna dee dund ñàkk am ñàkk wéradi wér loolu yàlla bu ne da cee bind benn bu mu ñëw rek sante ko sunu borom ki mu koy teg mu am ëppul woon dara sunu borom ba mu teg ko yàlla doomu aadama bi bu gisul li ko sunu borom li sunu borom denc ci ay ngëneel xéewal te jeexut mu day fanaan a pàkkar ci te bu ci ñëw rek amul benn heure boo xam ne yàlla mën na laa tàggu yàlla mooy maye mooy xañe mooy rey mooy dekkal yàlla boo xamee loolu ci àdduna mooy joxe wërsëg boo ko xamee rek da ngay noppalu quoi bul teg lenn ci doomu aadama. à part ça am na combat boo xam te ne mooy sa combat ak Mor Kang Kang. waaw moom laa la moo tax gars yi xam naa la am lu ñu jégg xam naa moo tax retour yi daw ak yooyu te boo gisee retour yi ñuy def rek nga xam ne am lu ñuy nas. est-ce que Mor Kang Kang promoteur bi dégg nañ. man woo na ma démb fii ma toog. waaw mais bi moom woo na ma ñaari promoteur woo nañ ma. combat bi ñetti promoteur yi ñu ngi ciy wax mais man du ma wax samay combat sama ménage bi nga xam ne moo yor sama licence moom ma bëgguloon ma bëre promoteur bi woo na ko ne ko guy gi dama bëgg combat am mooy jamono yooyu noonu bi may doog a génn booy bi daan di laaj mu ne ko guy gi bëriwul daa feebar ma ne ko waru woo ma permis ma ne ko man maa ko da nga su ma ko noonu sax mënatoo bëre sax loolu laa koy wax ndax nga dem defaru ji ba pare sama ménage moo ko paate si la ndeysaan di la nuyu bu baax ak ngay lum ba ma daanee ba tey wallaahi wal azim buñ toogee benn fan ñaari fan muy xëy dinañ ma woo wallaahi wal azim te bokkuñu kër dëkkuñu moo tax defet dafa am lu muy defar am na ñoo xam ne ba ma daan laa la gëj a dégg bu baax non ci man ci àdduna ba ma duggee ci làmb lañ am jàngat xamul tax ki tax ma xam làmb bëgg làmb muy Sakho Yor numéro 2 damaa tafu woon ci moom Sakho Yor numéro 2 kër gi mu waroon dugal papaam ñaari kër sax mënoon na ko am ci ñooñu noonu mais moom tamit muy ku diiñ ku gëm boppam wallahi wal azim fi mu doon toog ñoom Mbaye Diagne ak ñooñu ci fas yi mënoo ko fa jëlee pour mu dem seeti nit wala mu nekk sa bureau comme man ni may dundee lu ko gën a ñàkk bee ci làmb sax loolu ci la bokk muy Sakho Yor numéro di ko ñaanal bu baax yàlla gën a fëggat bopp bi di ko nuyu di nuyu soxnaam Xari Diallo di nuyu doomam yëpp muy nit koo xam ne xam nga ma jàngee ci moom tey ñooñu tey amul këram da doon togg comme ministre ak député yi nii day togg këram bu toggee mën a du doy mais bi mu feebaree gisul kenn te ñi gën a sës ci moom day am écho ci nit ñi ku mel noonu nga xam ko nga xam ni kii moo la jàngal bëree nga wax ci moom lépp ba nit ñi xam ni loolu dëgg la moom moo xam ko ma xam ko tey mu dem ba doxee nii yow même boo daanul sax boo jël exemple doo nit man damaa teel a xam sama bopp ñi ànd ak man ngi victoire loolu dama ko teel a xam du sax seen bon mais seen sang la seen deret la xam nga juddin dafa am solo juddin non naa bàyyi juddin sama gannaaw bi jox jibi si la wax dëgg yàlla chaque jour ma waxee loolu du ma neex dana ma bul waxati loolu moo tax benn bis dama def ci vidéo ci waa APR
ñu ne ma non Macky Sall ma leen yéen man gentleman la Macky Sall bi mu fi nekk waxuma ko dara ma bàyyi ba muy demee wax ci moom xanaa kon loolu man góor jigéen laa te man du ma góor jigéen Macky Sall kenn mësul gis ma def vidéo moom ci moom wax ci moom dara suñu waxee man leen day tëj dafa bëgg tëjaate te man wóorul beneen bi boo waxee man la man bëggul suñu làmb ji du ma wax ci moom loolu laa doon wax ci moom mais gars yi duñ comprendre ma leen bu ngeen daggee vidéo bu ma wax ci Macky Sall lu ñaaw koo xam ne man du ma sàllalu doomam du ma sàllalu jabaram ba koy sàllalu liggéey na ci réew mi kenn waxatu ko wax li ma war ci moom mais nag ñi topp ci moom ma laay dal te pare gu ma ci ñoom par benn pare yàlla tere. combat Mor Kang Kang soo leen paree pare nga. pare nga comme lan ñu pare yow ma xëy pour bëre non déggoo li ma la fan ba avant ngay ñëw fii ba bi man kii bi muy si suba gi noonu dama demoon su may entraînement nekk sama bopp ñëw léegi daw rek laay def di nuyu sama coach Njim bu baax di ko nuyu nit ku baax vraiment li ma gën a amaat courage sax ci làmb ji ci la bokk ak sama médecin Cheikh ñoom ñaar maa leen di jox nuyoo bu baax a baax Cheikh ak sama coach Njim muy ku baax war nga wax xam-xam sax Njim moo yor fàllu rek loos muy ku baax lu ma gën indiwaat man dama demoon ba découragé mu ne Massaer lii du dara diw ak diw ñoo la gënoon garaawle mais li ma waxoon gis naa ko sant yàlla moo tax nit boo santul nit doo sant yàlla sant naa ko bu baax gërëm naa ko. yow muy yow yaa ngi fépp fan yii maa ngi dégg ngay wax ci wàllum sport football te yow ci làmb lañ la xamee. sport ban la ja ci football nga wax di. waaw ci football ci comme nan football dafa waaw dégg nga sa benn xarit xaw ma war a dugg xaw ma kan nag moo war a dugg mais fan yii sonoon nga ñu nag ci wàllum sport. moo war a dugg boo ma waxee ma tontu la ci ko man maa bëri. est-ce que man maa tuddoon Thérèse Gaulle li ma la wax ne waa Thianaba ñu may seetaan. est-ce que borom Cheikh Katia doomu day Aziz. waaw Ilimane sama xarit la nit ku baax la Ilimane depuis 2009 2010 ba jusqu'à yàlla tey jii ci équipe nationale ñu ciy dox te lu mu dugg dama ciy dugg te nit yëgu ko Ilimane Lam lim dobale ko ci ay milliards moom mooy nu boppam 2009 laa la wax de 8 ba 2010 ba 2025 bi jusqu'à boobu wallaahi buñ la ko waxee daal Ilimane Lam nii xanaa day xaru ci mooy nu boppam laa de. parce que nag dafa bokk ci fédération di bëgg Sénégal jëm kanam Ilimane Lam Coupe d'Afrique bi ñëw na ñëpp ñaan nañ kilifa diine yi kilifa aada yi mag ñeeg ndaw ñi ñëpp a ñaan mais bu nekkee 100% ñi dajaloo mun naa ni 94% yi Ilimane Lam la te manifesté wu ko waxu ko di booy taawoon nag juddoo fi di nante xam lépp yor club Europe yor club fii Sénégal. di bëgg jàppale xale yi nga xam ne dañuy dem Tanzanie Nouadhibou Maroc Zambie Ghana championnat yi ni ñu fay demee te ñu leen fay ñu yor seen mu bëgg leen club amateur yi fii mu defal leen ko ba nga xam ne ñoom li ñuy wute fee dinañ ko am fii. beneen bi mooy sama grand Augustin maa ngi koy nuyu Fadé maa ngi ko doon sànni xeer naan ko Augustin de moom ak lu mën a am moom xam ne day dem parce que moom def na li mu war a def lépp ci équipe nationale grand bi wax dëgg yàlla sant nañ la gërëm nañ la yow mention spéciale. Coupe d'Afrique bu ñëwee tamit sa loxo ci la kenn mënu la cee génne équipe bi tey bu toll fii kenn mënu la cee génne muy grand Augustin mais léegi nag Ilimane Lam mënul nekk ci biir fédération bi tey bëgg équipe bi tey moom mu bëgg cee nekk te xam na ni Ilimane Lam li mu jaral équipe bi moom moo war a def immédiatement conférence de presse soutien ko nekk ci ginnaawam wan ko ni carrément bi mu fay nekk liñ ko di dundal lépp xam naa ko rakk wala mag mi ngi lay ñaanal yàlla nga doxal ak jàmm ci sama gis-gis te ministre bi madame Khady Gaye Diène moom daf may déglu man. communiqué bien daf may déglu man li ma la xam naa ko madame Khady Gaye li ñu defal suñu làmb ji nit mu suñu ko defal loolu nag laa la bëgg ci football bi nii suñu grand boobu di Ilimane Lam man à personne mun naa jox ma fii ba suba ak keneen ak keneen ba ci joueur yi nekk équipe nationale kon suñu frère boobu noonu ak ni mu ci nekkoon ci biir fédération bi mu nekk ak liggéey ba mu fa liggéey du toog nag naan def naa lii ñu ci bëri parce que nit bu la defee lu baax su ko lam mënu fay bu loxo noppi moo tax dañ koy ñaanal yàlla moom yàlla suturaal ko dimbalal ko ba teg président fédération bi ci loxoom li mu yéenoon équipe nationale coupe du monde ñëw bu sooba yàlla te yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu daal doon ki nga xam te ne guy gi nan la leen doon waxee sax guy gi borom la. pour mu leer nag soo waxee Ilimane Lam nii wala pour man nee naa la combat bi dama koy booleeg sama combat. ak moom kombaam ba yàlla di teg li muy teg ci loxoom muy équipe nationale bi mais boo nee nii xam nga lu ñu njëkk xalaat Sénégal dafa xaw a gàtt xel yii tee na de moo tax bëreetul Ilimane Gueye boo ko kiiyee barka yoronte yàlla Mouhamed xam nga kan laa gëj gis Ilimane Lam bi muy bëreeg Ama Baldé 2012 te moo tabax terrain fii maye ko muy centaine de millions. terrain Liberté 6 bi mais kooku ku bëggul sport sa dëkk ku bëggul football doo ko def. boobu laa gis Ilimane Lam
du loxoom du bëtam mais kon booy wax ci moom kon xam nga li ngeen seqoon ak li mu def ci équipe nationale ak li mu bëggee football li mu bëggee réew mi ak fi mu bëggee yóbbu club amateur yi ak booy yi ci boppam sax ñoo commencé ñoom ñoo waroon commencé def seen vidéo li mu yéene club amateur yi ñoo commencé bëgg a def ñoo waroon def seen vidéo ne nañ jox grand bi président fédération de football te incha allah dina ci jot bu soobee yàlla. waaye tamit maa lay kontaanee bu baax xam naa ne gémmi da ngaa bëri doo nelaw guddi gi téléphone ratatatatatatat ngay def fan nañ la di takk la yow doo nelaw guddi yow suñu rakk nga problème lan non dee problème dama njar daalam kan moo lay doxal doo am nga fit doxal fii non kële moom génn ci parce que moom kële génn kële ñooy wax naa ak ñoom nee naa leen génn sama rakk yi bu la ko fay ñooñu génn nañ ñett ñoo demal na nga rek non waxal mais waxal rek dinaa taxaw fii ñëpp di ma seetaan naan ay diw moomay doon déedéet damay bañ gaa yi kii kon amoo fit man sama affaire lépp code la déedéet fu ñu xamee foo jëm doo egg masa yow saa waxal rek li tax may wax sa tool waaw du nuyu ñëpp di gërëm ñëpp du nuyu sama DG booba di jox ñëpp rendez-vous le dixième koor gi le dixième koor le dixième koor gi sunu yow moom doo ñëw xalil mun nañoo meew doo ñëw waaw dama la koy teel wax bala nga may woo mu jàll nga ne ma guy gi da ngaa bon nangam télé laay waxee Fatma doo ñëw li ñuy togg ay xéewal la da ngay ñëw fii di commande naan pizza laay xaar wala leneen yónnee fële damay bañ a def publicité te yu nekkuma ci li ñuy togg ngay lekk waaw non rajab sama rajab la di nuyu ñëpp ma ñeek waa rajab yaa ngi dégg di nuyu ñaar sama waa kër ku ci mel ni Bolo suma doom la suma xarit la moo tax man bu ma nee ni des fois bu nit di commentaire non guy gi ñu mu àndal léegi àndut ci kenn damay waaru sax Bolo mii ngay gis nii maa ngi moom boobu bëreek moom mbapat ak jili ak ay des ay saar démb rek laa mujj déggante ak moom sama yaay jooju nas mi ngi fi ay sama yaay war a saar nas caama man li may lekk bi mu ne suba laay bëri ci caama moo ma ko toggal muy jën yi ma lekk te man jox ma lekk yombul lu leer laa la de mais lu dugg sama biir bii ginnaaw yàlla ba mu ibbi ko nii bee bi la ak caama te lu ci ëpp sax mun naa ne caama la parce que bee bi bu dee 100% bee bi 15% la ci lu ci bëri parce que bee bi dafa ma fekk ak caama man dem naa fa takk bee bi lu yàgg sax caama di togg lekk kon defe naa ne kooku sama diggante moom xóoyal ndoxu naan caama dafa maa rus ba dañu rus na ba ñun ñaar duñ xoolante war a saar xam nga dañ ni kilifa goo gis ci réew mi mu tekki dara nekk fa dara rek jigéen gu baax moo nekk ci wetam waaye jigéen goo bis tamit ku mel ni war a saar di kilifa tekk dara ci réew mi taawam bu jigéen moo nekk ci wetam man sama diggante war a saar def nañ ci lu ne pour mu yàqu mais boo ñëwee ci war a saar boo toogee boo waxee bala ngaa wannaat sa baat caama yëkkati la nga génn fa mu xam ni kii yàqkat la muy man mi keneen ak keneen ak keneen kon war a saar côté boobu sant nañ ci caam bu baax a baax a baax a baax a baax moom nag xaritu yaayam la man di sama xarit bëggal ma boppam ma jël sama doom sama taaw ki ma gën a bëgg suma àdduna su may wax sax sama rangoon day ñëw muy caama ma tuddee ko bu may xool bët yi muy xoole caama laay xoole turandoom keroog seen musée ba mu jëlee xawma lan naan day tàpp kii ma ne ko yow xanaa kii xamoo turandoom fi ma ko def man kii du ma ko dóor yow ba nga koy dóor dama ko mais après boobu la ko bàyyee dóor caama bu demee marché tey di ndugg Fatma xam nga war a saar ma wax dëgg yàlla ñoo xam ni koo xam ne bu nduggee moom boo ñibbee xam ni mun ngaa wàcc tous de bois na rees ak jàmm parce que boo déggee ma wax loolu lépp luy commissariat fii war a saar moo leen jox reer ci koor wala moo leen toggal añ képp ku nekk garage ci ginnaaw war a saar moo lay tibbal añ war a saar bu fekkoon tey day publicité yi li muy def kon la ñuy doog a xam maire bi xam nañ ko sax gis nga Tabaski bu jotee li muy wàcce ci moto dina mat 3000 wala 5000 nag yi doog a ñëw waa Gonaas xam na li may wax te nit mosu koo filmé ku ko filmé dina la yóbbu ci yoon loolu mooy social. kon defe naa ne kër googu suma kër la xooyal naan waaye xoolatu boo gisee ma leeral lii nag fan yi dañuy dégg may wax ci Pastef ñu ni dafa bàyyi Woré Sarr ànduma ak moom politique kenn mësul gis man ci Woré Sarr muy toog politique woo ma wala ma nekk ci ginnaawam dafa am métier ma am suma métier li ñu boole yàlla la Woré Sarr bi may xam dafa fekk ma nekk ci dynamique yu doy waar doomam di ma tëggal combat muy nas maag moom Pape Morlo ma daan nekk ci dynamique yu doy waar ñu naan guy gi bi may xam Woré Sarr dafa fekk moom moo téye Gunaas téye Géejawaay Woré Sarr nit dem na jur doom sax mu nekk góor nga ñëw ne ko Woré Sarr laa ko tuddee mu xam loolu jox la xaalis nga dem Woré Sarr bu doom yi forcé wul woon tey jii kër gi mu dëkk du ko am lu garaaw nag laa lay wax bu doom yi forcé wul woon
kon nga xam ni kooku lekkul dara état mais dañoo mujj ñoom ñoo force sacrifice pour mën ko Woré Sarr day jël sareeram toog fi muy toog di jël di joxe bay abu caama sama bët bi moom may daraan toog ma toog muy lekk ma lekk ma bëgg dara mu ne defal leen ko nangam kon xam naa ci Woré Sarr mën a wax ci moom. kër gi amu sens interdit ba tey sama kër amu sens interdit nas taawam bu góor man la ko tuddee sama taaw bu jigéen mu tuddee ko magu nas muy doom Woré Sarr. billaay te nii bu ma amee doom bu góor moom la sama doom bu jigéen bi moom laa ko doon tuddee ñun loolu mënul nekk kon diggante yooyu buñ ci waxti naan da ngaa war Woré Sarr nañ génn ci yenn détail comme ni nga wax rek ay arrêtement yooyu yàqkat yi damay gis des fois ñu naan ma non benn waaye avant benn vidéo naa xoolal kii li mu jël exemple nee na non Woré Sarr mi du àndal bàyyi na ko mu ne oh saa fi nga dal baaxul dama lay xool benn information ñu mel noonu ñooy dem jëlaat beneen information gëstu ñëw genre yu mel noonu di am ci politique bi moo am suñu làmb ji fan mën nañu bàyyi suñu làmb ji kii ni ji ministre bi nag solennellement ñi ngi lay ñaan nouvel ordre sori na wax mais comme que Aziz dem na ci parce que ma leeral tamit gis nañ Aziz jëm ci ministre bi ñu fotow rek comprendre nañu quoi Aziz mun naa fotow keneen ku nu ministre bi Aziz damaa toog ak moom Aziz. merci. non comme que Aziz ñëw rek daay nouvel ordre du soreeti ba loolu du ma ci yaatal de man Aziz du ma ko may dara xam Aziz man du ma ko may dara man du ma kuy xalamal ma Aziz xam ba gën a gëj a dégg ba làmb jeexee non avant làmb jeex bàyyi di wax noppi kon xam man saa yi man li ma dafa natal kon yàlla na yàlla defaat ci jàmm ci promoteurs yi ni ñu commencé te incha allah bu Fatma la ak kii amaatee. Serigne Ndiaye la tudd nekk Saloum neen daf lay bëggee di la ñaanal te sax xamu la. chaque jour waaw day ñaan moom. ah Serigne Ndiaye. dafa bëgg a jëflanteeg yow te nee soxlawul dara si yow. ah yow kay yow ama yow moom wax dëgg yàlla nga bëri xarit ci mbër yi yow Fatma nit nga koo xam ni da ngaa neex a waxal bi nga fi commencé sa yooyu nga doon def benn yoon laa la woo bëriwul sax de 4 fois laa la woo 5e fois bi nga ne man doo ko déggati guy gi te boobu ba tey wax dëgg yàlla nit sax dina la bëgg a expliquer dara nga ne ma guy gi nangam man moom yii nekkatuma ci muy lu sedd sama xol nag moo nga di ma jël su ma waxee nga bañ ma di jël déggoo li ma la wax yow li ñu ci xam sax ñu bëri xamuñu ko ci man xam naa ci loo xam ni yow xam nga bi ngay doog a commencé noonu mais loolu noonu nga mën a mel quoi parce que tamit wax dëgg yàlla taalibe Cheikh Ahmad Tidiane am na yoo xam ne jomm na ko te loolu mooy nit lii ngeen nekk yëpp day jeex ñun ñëpp mais vidéo yi fi dafiy des moo tax internet ku ci nekk ci làmb ji sacrifier sa bopp parce que boo demee ba ci kanam tuuti leneen mooy ñëw te say doom dañuy toog naan sa papa doon def lii sa yaay doon def lii loolu di sant ñëpp di gërëm ñëpp non dégg li ma la yow boo génnee fi woo ko jox ma ko wala pare nga xam nga gérer yow boo gérer rek garaawul nit ku comme dama lay jàppale te yàlla tax ku ci mel ni gisoo l'animal li tax ma ànd ak moom toog ci tel ne la lay jàppale di ko nuyu baax moo tax ma ànd ak moom l'animal la di ko nuyu bu baax ak sport kii wala minal bi yëpp képp ku ñuy seetaan daal ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waaye suñu waxee lu ëpp Fatma jéem a seet si woon mënul ñàkk faw mu jéem laa dugal suñu waxee lu jub suñu borom la nuyu bàyyi góor bu baax tamit di ko nuyu di nuyu soxnaam Fat Kiné yaayam Mère Mbaye muy ko baax muy waa kër sëñ Ndigal sëñ Cheikh Ndigal yi muy Baye Fall yoo xam ne dëgg yàlla ba ñu fi dëkkee ba tey koñ bi royukaay lañ ci di ko nuyu di nuyu xam nga Adja di nuyu tamit ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ku muy bas waa kër gi yëpp baawuñ kenn waa koñ bi tamit ñoom munaas ak xam nga sama dëkkandoo yi nuyuwaat buloo bu baax doon wax ci moom mais dama ko gàttal mais li ma la bëggoon wax rek maa ngi moom bi ñuy fanaan ci néeg ba nii xoolul ci man am naa xaalis xoolul ci man owma bañ naa ko léegi-léegi xaalis damay jaaral xaalis boo xam ne ci moom ci kontam 1000 francs du ko yor mais jour boobu lay gën a jël xaalisam jëndal ma su ma bëggee jënd sax mënu maay jënd sama doom la man maa ko yar moo tax sama diggante li ñu juboo nag bëriwul mais sama diggante moom ku ci dugg moom bayoo nga génn ci quoi. amoon mbégte contentement Khalil ci guy gi di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom suñu nit la wax dëgg yàlla mais kon ni mu ko waxee sànq rek Serigne Ndiaye le grand marabout borom Saloum ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax mu nekk nit ku baax nit ku yàlla baaxal dégg nga lu guy gi wax incha allah xam naa di ngeen diggantee ñaar ndax yow nekk nga nit koo xam te ne doo waxantu taalibe Cheikh Ahmad Tidiane si nga ndax nekk nga koo xam te ne kon li ma wax rek bokk ak sëriñ yi nga xam te ne dañuy naxaate wax dëgg yàlla te di la wax rek yàlla na la yàlla defal jàmm maa ngi bëgg a jël combat borom Saloum waaw waxal ak moom rek nu mu tudd Serigne Ndiaye engagement bi solennellement yaa ko jël ci Fatma nag da nga maa bëgg a jàppale commencé butéel yoo xam ni bu ma la xoolee avant ma lay ngàdd di nga toog dégg nga voilà di ko jaajëfalaat bu baax a baax numéro téléphone am 75 la 259 50 27 mu nekk nit ku baax koo xam te ne xale maam du laal suuf te gis am na ñoo xam te ne jëflanteeg ñoom comme soo leen gisee numéro bi rek di nga xam ne kii bokkut ak sëriñ yi nga xam te ni dañuy naxee mbaa na ko commencé non dama ne na ko commencé ci man xale maam du laal waaw moom laa la parce que
kii dañoo war a laawante ba mu toog moom xam na ki may wax ndax mi ngi toog naan ratatata mel ni mété ma sëriñ maa ngi moom dañoo non déglul man sama combat yàlla laa ko dénk entraînement sama bopp dinaa ñaan nag mënul ñàkk fan man yàlla laa gëm laa yaat na day lettal lay waxee de dem fa naan ko sëñ bi moom ginnaaw yàlla wala dem fa naan ko man koy ñaanal rek te nga xam teg ko ci yoon mais yàlla moom li am suba yàlla ko xam sëriñ xamal li am suba sawaay déggoo li ma la wax xoolal élection Amadou Ba yi ay kilifa ñoo toog ay élection présidentielle yi ay kilifa moo toog naan hé waat dogu ñuy dogu ci seen sëriñ daan ni Amadou Ba day falu Amadou day nangam Amadou Ba midi xam ne day ñàkk. merci. waaw déglu ma rek mais xool am na sax ñuy gis mais yàlla moo leen naan lii am suba maa ko xam. le dernier mot revient à Dieu. mais yonent bi du ñëpp ñun ñëpp moom la ñuy doy. wax li kaaf ba mu ñëwee di ko laaj moom ba mu jëlee engagement am te waxul incha allah lu ko ci yàlla def ne ko comme que léegi da ngay wax naagu sa bopp yow léegi naa la bàyyi gaa yaa ngoog acca ba mu jaaxle wax yu ñëw Jibril ñëw ne ko sa borom nee na booy waxati dee ci boole incha allah sagam yonent bi lañ bàyyi waxumal nag ñii yàllaa fi nekk kat si Amady Cissé dóoram yu metti yi ñu ko dóoroon lan la du affaire boobu te monte kat wax dëgg yàlla dañu ko tooñ vidéo yëpp ngi fi Amady Cissé mel ni mi wax ni dóoram yi ñu ko dóoroon kaw la dañ koo tooñ parce que nit ñi moom boo waxee loolu la ñuy reprendre rek yàllaa fi nekk de man sama sëriñ bii may waxal nii dernière bi tey mujjee sango yëpp moo ma ko jox Arafat damaa lem ma toog. kooku su ma kii la man la sama sëriñ dernier biteel yi moo di jox bi ma àggee Arafat xamuñu sax lu nekk ci man dafa ma lem ma toog benn bi rek gis nga bi ñu jàppante ma toog te moo ma jox dernier biteel. mais waxuñu noonu nag defal ndànk mais kooku boo ko dee xaar ci yow man xëy am pour dugg àjjana foo jëm dernier biteel fii ngay ñàkk affaire nañ ko teg ci affaire yàlla. kon nag sa sëriñ bi laay teel a kii rek bala maa dem mu jël am naa benn sëriñ boo xam ne Fatma sëñ Babacar maa ngi koy nuyu sëñ Babacar mi ngi dëkk sëñ Babacar mi ngi dëkk non xale sama waay la moom dina xam dina comprendre sëñ Babacar mi ngi dëkk Padoa sëñ Babacar Diop xarit nas la nag mosuñoo gisante gars yi Lamine Golal tamit mosuñoo gisante ma ñëw bu njëkk bi dafa njëkkee ñëw fii kër ga daraa jëm sol toll na ni fii ak fii ci photo bi may dugg si ma ne ko kooku la man sëñ Babacar Diop ma kuy sëñ Babacar Diop man nas waxu la ma ne ko kan di nga ñu kër jàmm yow man ma sëñ Babacar man maa la yor de ma ne ko yor ko gisut sëñ bi neex boo xam lii mu nuyoon teg moom ma woon nas sëñ Babacar kooku dàq suba man kii kay moo dàq suba Tabaski ma war a dem këram seeti ko mais cuuraa jëm di fi nekk mënumaa dugg ma ko sëñ Babacar génnal néeg bala ngaa fat sëñ Babacar wàññi sa dara ji mënu moo nas na ko man mu guy gi muy jaaxal na moom nii la mel man xam-xamul kilifa la man ko waaye yow sëñ Babacar yii waaw di jékki li yëpp yow quoi affaire la saa yi yàlla yor dara décision bi de kontaan naa Farma